Assalamualaikum guys, bëgg naa leen bàyyi nañ ci jàmm man maa ngi ci jàmm baax alhamdulilah tey dama leen di wax nan ngeen di supprimer historique de recherche YouTube maanaam nan ngay supprimer sa recherche bi nga doon def ci YouTube wala vidéo yi nga doon seetaan YouTube mooy historique nan nga koy supprimer te dootul nekkat sa YouTube. Tamit mën nga activer loo xam ni boo seetaanee vidéo wala nga def benn recherche ci YouTube da koy supprimer automatiquement ku dugg sa YouTube du mën a gis vidéo yi nga seetaan wala li nga tàppee ci biir YouTube. Léegi balaa ñuy commencer bul fàtte like vidéo bi lu am solo la ci chaîne bi, abonné activer cloche de notification bi pour chaîne bi gën a am doole. Léegi boo ko bëggee def da ngay ñëw dem ci sa logo YouTube, mën na doon sa commencement tour wala sa logo wala sa photo profil bi nga def ci YouTube nga bës ko. Boo ko bësee après nga dem ci paramètres. Léegi boo demee ci paramètres nga dem ci historique et confidentialité. Léegi boo demee ci historique et confidentialité bi ci kaw mooy day effacer l'historique des vidéos regardées, maanaam day effacer vidéo yi nga seetaan ci YouTube da koy effacer comme ça historique bi, maanaam vidéo yi nga seetaan ci YouTube yëpp comme nii, comme vidéo yi ma seetaan nii comme historique bi nii. Vidéo yi ma seetaan yëpp day nekk ci historique bi ñu bës tout affiché tout. Gis ngeen vidéo yi ma seetaan yëpp day nekk sama historique YouTube. ba nga amee YouTube ba léegi vidéo yow mën sa seetaan rek day nekk fii. Léegi boo ko bëggee supprimer da ngay ñëw ci paramètres comme ça ma leen ko wane, ngeen ñëw ci paramètres. Bu ngeen ñëwee paramètres ngeen dem ci historique et confidentialité après ngeen effacé ko. Léegi après ngeen def effacer l'historique de recherche YouTube ngeen effacé ko. Léegi boo ko effacé ñu génn gisoo mu ne historique des vidéos regardées effacé. Léegi ñu génn xoolaat historique bi ma leen wan léegi ñu dugg afficher tout. Gis ngeen amatul benn vidéo, sànq dama leen a wan vidéo yi ma sa seetaan ci YouTube yëpp gisoo léegi effacé na lépp, amatul benn historique de recherche ci biir YouTube. Tamit ñu dem ci deuxième astuce bi, léegi da ngay bësaat sa paramètre ngeen ñëwaat historique de et confidentialité. Fii ngeen ñëw ci historique de recherche. Fii mooy lu gën a am solo ci seen YouTube loo xam ne fii da ngeen ko war a supprimer, kenn waru koo xam ci YouTube, maanaam mooy recherche yi nga def ci YouTube. Léegi moo leen recherche yi ma def ci YouTube balaa ñu koy effacer. Gis ngeen recherche yi ma def ci YouTube mu ngi nii comme YouTube recherche yi ma ciy def yëpp. Gis ngeen après su ma ko effacer day deñ complètement. Léegi ñu bësaat duggaat fi ñu duggoon sànq. Léegi ñu dem ci historique et confidentialité. Léegi ñu def effacer l'historique des recherches comme sànq ni ñu ko defee woon nga def effacer des recherches. Léegi boo ko effacer gisoo après dina la bindal fii historique des recherches effacé. Léegi ñu dem ma woon leen ñu vérifier waat ko ma woon leen ni day effacé wu boo paree. Gis ngeen après xaar leen day effacé wu ndax li ma koy doog a effacé léegi moo tax day effacé wu léegi nii. Léegi ñu delluwaat ci paramètre, delluwaat ci historique et confidentialité. Léegi ñu demaat ci comme fii mooy comme li ma leen doon wax sànq, boo seetaanee vidéo YouTube da koy supprimer automatiquement wala nga tàppe dara YouTube da koy supprimer automatiquement ngeen ko sa ñaar yi. Après ñu def suspendre ngeen bësaat beneen bi après ñu def suspendre. Léegi boo leen ko see ñoom ñaar ñëpp vidéo wala vidéo boo seetaan ci YouTube da koy supprimer automatiquement wala loo tàppe YouTube da koy supprimer automatiquement. Lii moo nekkoon vidéo tey bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné, like vidéo bi, partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Kon gaay ba beneen vidéo incha allah.